réalité du métier. Les réalités du métier. Koy jeex di ko jeex ci palaas bii di ko jeex fekk ay tailleur ñuy ñëw ñu di leen laaj aatu reer na ani aatu tey nag fi ñu ñëw ci atelier bi di seet aatu ñépp di wax ñu naan aatu mi ñëw mayo yi fu mu ne aatu mi ñëw mayo yi xale yi fu mu ne ana aatu ma koy laaj tailleur yi ñu sëgg seen liggéey nii bañ ma tontu waaye aatu yaa fi def lu ne weng moo tax ñu di la wër yaay ñawal waa Espagne ñawal waa Amérique yow yaay ñawal waa Japon di ñawal waa Chine di ñawal waa Corée di ñawal waa Maroc di ñawal waa Gabon ñu lay seet ngay nëbbatu aatu tey ma wane la de ndax yii di mbuba woo sa tur nii naan mooy aatu te du aatu waneel sa bopp ñu gis la ndax yaa fi def lu ne weng waay woo leen ko ci 77 725 52 60 77 725 52 60 mooy numéro aatu da leen di ñawal ci détail dina leen ko ñawal ngeen di jaay ci lu yomb original marque bi waraw la mbi àdduna bi moo nekk ni ñépp war ci am aatu feeñ na aatu ngi nii asalaamaaleykum mbokki internet yu Sénégal TV ci seen émission les réalités du métier tey nag kanam gi ngeen gis mu koy def miinu ko di def waaye nag ñii koy def tey ñoom la miin moo tax il pouvait pas alors s'abstenir donc il a fallu que ma jël affaire bi ci ñi am habitude di def les réalités du métier def ko parce que ñii ma koy defal tey ay nit ñu ma xam lañu ay nit yu ma miin lañu gannaaw bi ngeen seetaanee li nga xamante ne nii mooy liggéey bu rafet boobu nga xamante ne nii moom la ñuy def maa ngi leen di fàttali ne tey yéen a ngi fii ak Aatu Sport si liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom lañ lañuy def aatu nag gars yi miinuñu ko waaye aatu bii lañu miin waaw ñi koy gis dañu naan kii mooy aatu waaye nag tey feeñal naa ko yow doo aatu kii mooy aatu waaw parce que gars yi dañu foog ne moom mooy aatu moom mooy wàcc sur le terrain moom la ñuy gis lu bëri vous êtes des frères macha allah laf cat yàlla na gën a yokku grand boo gisee ma nangu jël tey interview bu def ko njëlbeen bi fi la ma fekk néeg bi alias dëkk tey xam naa balaa boobu am na feneen foo new naa ma néeg boobu laa fekkee ah waaw donc benn machine ne foofu ngay gaar naan bi loolu fi la ma fekkoon ndax dama la fàttali lu yàgg. waaw dëgg la. waaw fàttali ñu grand jaar-jaar. waaw bon comme tout jeune sénégalais rek tout jeune banlieusard parce que du fait que ñun ñii dañu nekkoon parce que comme Sénégal lañu nekk soo nekkee xale rek dañu lay yóbbu école donc biñ ñu yóbboo école donc malheureusement demul. CM2 CA jéem naa forcé sax ba 5e mais ça n'a pas marché quoi donc il fallait te mënuma woon taxaw rek di xoole noonu parce que toujours dama mos am envie nekk si dara quoi donc après ci la ma sama papa ne ma comme jàngeetuloo il faut nga dem jàngi métier
lan nga bëgg a def ma ne ko bon tailleur comme dama moon ay copain tailleur di leen fréquenté ci laa dem jàng tailleur mais comme début bi may def ma nekk ci confection yi def tailleur civil pas tailleur sport ah tailleur civil mais comme j'étais sportif football rek moo ma passionné woon à partir de football boobu ci la idée wu liggéey ci ñaw sport la ci la ñëwee donc parce que arrivé à un moment où def naa 7 ans pour jàng métier sama yaay ne ma non léegi il faut arrêter il faut nga jéem ma ne ko ma ne ko mais dafa teel 7 ans kese ma ne ma non da ngay jéem am naa am daf lay dab ci la dem ut machine pédale leb ko jox ma ko donc ci laa commencé donc muy lu ma marqué parce que 2 mois après sama yaay dafa gaañu. donc tout est parti de là. donc à chaque fois que mu doon metti sax ma bëgg a reculer ma fiancé su ma xalaatee mère bi nu mu mën a dugalee 2 mois après rek mu dem. donc source de motivation boobu. li muy wax nii mun naa wax ci parce que yëg-yëg bi muy yëg am naa ko sama waajur dafa génn àdduna ci semaine boobu. doomam yi nga xamante ne ni mënuñu woon yàlla dimbali leen ñuy man ñii di takk ay soxna te fekkee ci benn. ba barki démb dimanche. la keneen doon jëlaat soxna. paalaay donc ma ne lii bëggoon naa sama papa fekke ko. donc émotion bi ngay dégager actuellement nii man mën naa yëg bu ñu mel. mais grand bu ñu deltoo tuuti gannaaw ñi nga xamante ne ni ñoo daan toog ndox yow di naan ndox yow ataaya. dina gis ngay góolu si njëre ñoom buñ la gisee. parce que man bu ma la gisee nga toog si machine di ñëw pour la première fois j'étais impressionné fan la ko jàngee ak fan la ko nëbbee xam nga. waaw parce que xam nga d'habitude fii boo jàngee métier dañ naan la demal si tali yi nga exposé donc man bi may dem très jeune man samay idée confectionneur la woon idée industrielle la woon parce que pour man c'était un peu informel may nekk toujours si mbedd yi di liggéey informel nit ñi di waxtaan ak man teg ataay noonu parce que man dama bëgg concentré boo ko seetloo dugg nit buy paraître lu bari parce que toujours damay soxla sama xel damay concentré wu lu bari pour mën a am ay idées yu bari parce que lii nii jànguma ko mais si à force que ma doon concentré wu di wéet des fois may dem géej def di inspiré wu parce que toujours bëggoon naa sama métier mu am si benn particularité boo xam ne que du bari ñu koy am parce que yow rek nga am dara nekk si yombul mais nag bëggoon naa dem benn particularité boobu boo xam ne que du woon bari ñu koy am et que loolu dafa laajoon sacrifice voilà il fallait que ma def ay sacrifice di concentré même football bi sax j'étais obligé arrêter parce que 23 ans rek laa ne du tourner football il fallait que ma choisir entre le football ak métier bi j'étais obligé d'arrêter le football donc pour concentrer uniquement si métier à force que ba tey fi ma toog ak yow damay jàng. ah ok donc il a répondu à ma question parce que dama ko bëggoon laaj ndax da nga egg au sommet mu ne ba fi mu nekk nii mu ngi mais satisfaction ndax am nga satisfaction tey si métier bi nga xamante ne nii jàppoon nañu ne mënatul dundal doomu aadama yow tey boo gestoo sa gannaaw ay moments yoo xamante ne peut-être bëggoon nga bàyyi wala ay moments yoo xamante ne tey daf lay pousser pour nga gën a yokk la bon satisfaction alhamdulilah sant yàlla ndaxte tamit même sama papa man bi ma nekkee damay def tailleur dama am déception j'étais un peu déçu parce que toujours daf ma doon forcer pour ma dem def quartier parce que avait des amis yoo xam ne amoon nañ baax si armée quoi pour ñu rengager ma mais man sentir moom loolu donc xawoon nañ ci am benn différent bu yàgg après il fallait que aussi différent boobu ma amoon ak moom il fallait aussi man ma prouver parce que boo defee benn choix moom laa lay wax si Ringo boo defee benn choix tu assumes il faut que tu prouves parce que yaa jël benn yoon donc kenn forcé wu la si donc il fallait que man ma prouver à tout prix donc moo waral ma bàyyi ba def ay sacrifice donc tey parce que moom li mu ma waxoon mooy loolu c'est trop informel ñi ngay def amuñu réussir ñu seen àdduna tu vois effectivement tey pour nga gis tailleur bu am immeuble
à l'époque c'était compliqué. ah macha allah Peut-être duñu wane fi ñu ne waaye nag alhamdulilah. Ah mais tey même sax tey le monde a beaucoup évolué passé tey même ñi newoon si daamine bi cornière rek tu vois des gars yoo xam ne que tey am nañ tur prouvé nañ parce que nit ki fu mu ne rek bu gëmee donc persévère yàlla mën na ko dimbali loolu man dama si am satisfaction parce que ku demoon ku tolli woon si benn niveau boobu nekk da nga naan damay bàyyi parce que pour nga dem parce que j'ai un ami Mbaye que je remercie de passage Mbaye et Nourou Ndiaye c'est des soldats quoi c'est des amis am naa ñoom et dañ ma doon yóbbu bi ñu gisee nag mun naa commencé naa defar ay blouson étant des soldats dañ may yóbbu seen ay camp donc c'était pas facile ñu boole ma ak nit ñi dañuy dem def seen liggéey man j'étais obligé def li si wax après donc ay sacrifices yu ay galères yu metti loolu parce que pour ma doon dem camp Dial Diop wala ma doon dem marine des fois pas sax doo ko ma doon dox camp Dial Diop dem marine wala génnaat camp Dial Diop bëgg a dem Wakaam si camp yi foofu donc avec ay 500 te xaalis bi jeex donc c'était compliqué après dama doon ñibbi sa tëju mais je me disais que mais man ak galère bi nii c'est difficile lii est-ce que dina def benn sac laa doon boot dama doon jaay benn blouson camp marine jaay benn camp Dial Diop ñu jox la 5000 fin du mois ñu ne la ñëwaatal ñu jox la beneen bi tu es obligé d'accepter parce que pour sa produit moo war a jàll objectif bi loolu la woon mais c'était pas l'argent en fait hein donc ay moment yu difficile la yom nañu ba noo toog sax di ko parce que si am na anecdote sax dem naa ba benn jour sax ma xëy ne damay def marchand ambulant port donc sama contact ak benn grand bu ne camp Dial Diop sax foofu la jaare le gars m'a vu le grand mbeng long ni fàtte naa léegi xam naa mag la mu ne ma mais li nga yor nii foo ko jële à l'époque barewul woon saturé wul woon ma ne ko man maa ko defar di ko jaay mu ne ma nga di ko jaay yow yaa ko defaral sa bopp lii nii ku la si commandé yow mën nga ko defar mën na ko waaw mu yóbbu ma bureau am camp Dial Diop après présenté ma ay quelques gars donc ay situation yu métti yoo xam ne que pour un jeune lébu xam nga c'est pas facile donc il fallait ambitieux pour travailler parce que yooyu sax doonu ma woon ñëw di ko wax sax nit ñi donc lu ma doon def la donc à force que may persévérer di ji donc yàlla dem ba du ma ne yegg si naa si au sommet mais parce que bari na lu des parce que actuellement moom saa la ko wax sama ambition nekkatul man kese parce que ku doon pédale benn machine dem ba 10 personnes wala 12 personnes donc sa ambition personnelle day teggeeku léegi nan laa war a mën a def léegi ba jeunes yi nekk sama ginnaaw réussir wala ñu raw beneen défi la loolu nan lay def ba jeunes yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci ginnaawam raw ko loolu mooy beneen défi bi nga xamante ne ni bëgg na ko relever tey nag fi ma ñëw ñu ma xam la ay nit ñu nga xamante ne ni ñu ma miin lañu moo tax ma préféré jël émission bi nga xamante ne mooy les réalités du métier fas yéene ko def ak ñoom ma fàttali na rek ne yéen a ngi toujours ci Sénégal TV waaye nag day teg foofu baaraamam gannaaw bi mu réunir nit ñi am na ñu dem am na ñu fi nekkoon am na ñu fi nekkatul dinañu ñëw foofu waaye balaa boobu nag dañuy ñëw ci ki nga xamante ne ni moom mooy rakk ji Seydina ñu koy wax Clark muy it ku ma xam comme ni ma xamee grand frère am donc début yi lépp fekk ma fii nii ñàkkul ba dina am lu mu sànni ay kàddu ci li nga xamante ne nii dégg na ko waaye balaa boobu dama leen di wax Seydina mi mooy kan di doon cuub ree na ay jiin la doon jël ah ndeysaan waaw si ginnaaw fii jël benn fii nii ndeysaan xam ba affaire yi dugal affaire yi di dugal Seydina ñëwaatal si passage boobu ndeysaan jamono yooyu. waaw wax nga dëgg waaw parce que jaar nañ foofu mais dañ koy remercier parce que moom lépp moom la quoi. parce que tey jii bon doon na man bécc bi dem liggéeyal boppam début bi sax doon na ko def mais bu mu demee ba xam ne liggéey bi daf si war a yóbbaale ñeneen fa bàyyi foofu ñëw jël famille am ak ay voisins ñëpp dugal leen si liggéey bi xam nga loolu aussi yombul. lu métti. waaw parce que tey jii ñu bari dañuy réussir mais seen bopp rek la ñuy defal tey ba muy door a dem foofu ka mu doon liggéey si ma la ko xamee parce que kooku sama waay la woon waaw mais ba mu demee Japon ñëw créé restaurant
ba mu ñëwee di ma jël dama ne ko man du ma téye mais sama grand frère tailleur la kon boo ma naree jël te man du ma téye amul chance mieux vaut nga jël ko moom mën na la servir parce que dem nañ quoi après moom si dem di liggéey ko bu demee dem ba peut-être affaire bi demoon ñu ñëw fii récupérer ñu ñun ñii boobu man mooy li nga xam man maa ngi woon si cuub bi la ñëw ñu ubbi benn cantine marché commencé pour yëkkati affaire yi bu ñu demee dem nag ba nga xam ne bi cantine bi yombul woon mu ne ma da ngay dem sur le terrain mooy li ma la wax sànq bi saa bi da ngay dem sur le terrain bu ko defee si muy gën a contacter ñu parce que fii dafa day yem fii rek quoi si laa commencé rek man di déplacer bon presque liggéey bi mën naa wax ne moo ma yóbbu si région yu bari bu du woon liggéey bi du ma dem si région yu bari du ma dem région yu bari dem naa fa ngir liggéey bi aussi pour rek ñu jàll ba mais alhamdulilah daal ñu ngi siy sant yàlla. alhamdulilah ñu ngi si sant yàlla maa ngi fàttaliku Daouda Dia. Daouda. ah donc maa ngi leen di wax lu nashkasi japonais yi nashkasi la ñuy wax. lu yàgg quoi nostalgique. nostalgique. waaw bi ñu commencé projet pour moom mu commencé démarcher affaire bi. ah ndeysaan ah démarcher affaire bi di ko yóbbu ci ay bërëb. doon dem effectivement doon dem waaw je me rappelle waaw bu baax ndeysaan grand liggéey ak say mbokk. bu démb doonoon tey. bon xam nga àdduna moom ay choix la rek donc soo defee ay choix toujours même soo si gisee lu la metti da ngay assumer donc am na lu positif am na lu négatif mais man toujours sama àdduna toujours ku ma xam ne man damay positive rek lu ñëw rek damay faire sens bi mu gën a positive rek ma jël sens boobu parce que du ma négatif bi damay tardé liggéey ak say mbokk parce que sama tonton bi may démarré daf ma déconseillé loolu dama bul liggéey ak say mbokk su ma sañoon da ngay dem ville wala fu la kenn xamul ma ne bokk ak moom gis-gis quoi man nga moom fi ah mun na ma ah di nga si gis ji ay yoo xam ne que doo ko wax kenn de ma ne ko ah bu boobaa it di jéem a préparer sa mbokk si situation yi rek donc ça a été très difficile vraiment très difficile parce que yëpp kenn mënu ko wax donc yombul parce que presque bari na ñoo xam ne que tey ñu ngi dama leen di remercier ñoo xam ne que tey sori nañ ma si dara si mbokk muy Xaadim xam nga ko bu baax muy booy yi fi nekk nii si suuf actuellement ni ñu jàppale ay Alioune ay Auguste sérigraphe bi ak ay Lamine parce que ñooñu ça date de plus de 15 ans ma leen xamee ba léegi parce que fii nag kii di wax ne fa laa newoon fa laa leen xamee ba léegi ba tey ñu ma téye loolu mbokk na ak ay nit ma lu ñu ma ko mais quand même li si positif mooy j'ai pas regretté aussi ñoom ñu nekk fi dem parce que tey da ngay dem si côté baatin parce que nit ki tamit su ñëwee si yow bu for si yow dara ba tey mu siy jariñu di si jariñ ay mbokkam da nga koy sant yàlla parce que tamit lépp lu mu si am rek day nekk tuyaaba si yow ndax initiative yàlla dafa dogal nga nekk initiative parce que tey au moins y a au moins 4 confectionneurs yoo wala bu ma juumul yoo xam ne fii lañ jógee donc wàññiwuñu quoi seen dem donc mooy li ma la rek damay sant yàlla toujours parce que nit ki sooy yokk da ngay koy sant yàlla te tamit nit ki tamit boo ko juree sax wërsëgam moo ko moom donc ñoom juruma leen dañu fi nekkoon liggéey boole ñu dem ba gis ñu seen bopp ñu dem si moment yoo xam ne que kii xam na si dara fii c'était pas facile donc si moment boo xam ne que nit ki mu ngi en pleine guerre ñu lâché la donc xam nga c'est pas facile pas facile quoi comme pour dire ay prêt bancaire ay leneen ak leneen ñëpp rocceeku donc mais toujours sama ay mbokk lañ donc dama leen war a parce que ay nit lañ lépp fi lañ koy bàyyi donc compétition bi lépp lañ koy bàyyi donc toujours damay jéem positive parce que tey ñu ngi si suturlu donc man tamit ma siy sant yàlla ndaxte tamit ku si ne bi ngay ñëw fii si leneen nga newoon xam ñu woon lii donc bi ñu demee si bi ñu bàyyee fi ma doon amee déception mooy ñu dellu ku nekk si li nga newoon mais alhamdulilah ku nekk fi ma la teg da nga wàcciwuloo donc dama koy sant yàlla tu comprends parce que da ngay sant yàlla parce que
layoo yay daf si gën tu vois parce que tey jii ku fi jegoon dem ci leneen rek dañ naan li mu nekk baaxul donc su ma nekkee ci benn affaire nekk ci ak ay nit ñu dem ba bàyyi dem di taxawal loolu ngay def di ko suivre donc daanaka yow juumuloo mais sant yàlla samay frère lañ donc je les encourage à ce que ñu am ci réussite parce que tamit ku àdduna ku nekk sa temps rek ngay def dem. macha allah mu mel ni que àdduna ku nekk sa temps rek ngay def daal di dem waaye nag dañuy nag dugg nag xuus si li nga xamante ne ni mooy ñaw bi nga formé ay nit ñu dem yóbbu sa image Atou Sport si Atou laa jàngee ngay defar client bi ñëw ni nga ko defaree neexu ko finition bi baaxul ndax ñaw boo xamante ne ni parce que du yow yaay ñëw toujours peut-être am nga ay apprenti ñooy ñaw surveillance bi war ci liggéey boobu pour mu génn sa marque dëggantaan xam nga sa image mooy dem ndax yaa ngi veiller si loolu. waaw donc parce que coono yi nga daj ak année du dur labeur yooyu ni mu yàgg pour mu taxaw ba yegg ci benn niveau bi bay mën a génn Sénégal boo yeggee foofu aussi coono yooyu da nga koy dajaat pour que produit bi parfait bon ku ne xam na ne man agressif ma mais boo ma gisee ma agressif ci benn liggéey ci ouvrier rek liggéey bu baaxul la def loolu du ma ci rus nit du ma ci parce que liggéey bi la dañ koy liggéey suñu paree nag après da nga naan kii du waaji woon mais nag liggéey bu baaxul loolu mënu ko digérer ba tey jii dañuy taxaw lu laa génn dañ koy contrôler ba tey lu laa génn sëy naa xam na ci dara mënuma accepter loolu mën na anglais fii kër gi yëpp di riir parce que lu baaxul moo koy waral mais bu dul loolu maa ngi sama rux fi ma fekk toog. est-ce que am na tey koo ñawaloon baaxul nga bëgg ko jéggalu fii parce que erreur moo amoon looy fàttaliku loo xamante ne loolu naqari la si. waaw loolu xam nga tamit je dis toujours que qu'aucune œuvre humaine n'est parfaite amul lu nit di def ci àddina mooy lu nit di defaral boppam mu fini normal 100% day def donc loolu moom da nga ciy jéggalu ñëpp da nga koy maas rek parce que di nga jox nit sax des fois étant professionnel dara mu am ci satisfaction mais yow étant professionnel xam nga ne li nga koy jox am na manquement mais moom profane la si xamul si dara donc da siy bég da siy dem kontaan mais yow di nga xam ne am na manquement donc ñëpp ngay mën a jéggalu parce que toujours man mënuma liggéey man du ma satisfaire si finition toujours lu ma liggéey rek neexuma man toujours moo tax toujours loolu mooy sama source de motivation toujours bon gaaw am satisfaction si li may def. d'accord léegi nga ñaw nga ñawal kenn mu romb la nga kontaan wala nga gis ko ci télé bi mu sol ko wala nga gis ñenn lan la am na. waaw fierté la quand même parce que fu nekk ngay dem anecdote yeneen am yi du duggee dem dikk dafa may wax ne fu ñu dem ñoom nit ñi xam la te duñ ma xam man nag man nit ñi xamuñu ma de sama tur la ñu dégg mën a parce que fu nekk lañ doon dem ay 100 mètres wala fu ñu dem hôpital. moom daf may présenté man toujours si dans l'ombre damay nëbb moom ñu ne yow yaa moom marque boobu ma ne ko man ñi xamuñu moom marque bi lañ xam donc c'est une fierté aussi parce que pour quelqu'un boo am na que fi nga jógee bon dara daanaka 0 franc la presque. oui am na machine pédale donc mu dem ba am machine yu amatul place donc man loolu sant yàlla ndimbalu suñu borom la. donc ak ay effort la donc toujours damay wax xale yi toujours àddina dara yomb si donc aussi lii Macky Sall di wax naan c'est le difficile qui est le chemin donc àddina dara yomb si toujours da ngay fexe pour di progresser foofu ngay fierté la si intérieurement quoi. macha allah nga liggéey marque bi muy dem Atou lan mooy Atou. Atou mooy Atoumane man Atoumane Gaye laa tudd. kon kii toog nii moom mooy Atoumane Gaye mooy ki nga xamante ne ni moom confection bi léegi Atou yére yi ku la liggéeyloo day indi ne lii la bëgg wala yow yaay xalaatal ko defalal ko ak ba fan ngay liggéey ak balan ngay nar a liggéey ak ba fan nga ko bëgg a génne. bon d'abord
aatu comme ni ma la ko waxee mooy aatu man ngay donc marque la tur la quoi mais dañ ko abrégé def ko aatu mu jege def marque donc marque nag xam nga day dem rek marque mooy jaay bopp toujours dama koy wax liggéey mooy waral mën a la liggéey du ma ko négligé parce que soo doon négligé liggéey doo yëg si fenn mais pour quelqu'un bu doon joxe benn blouson fii joxe benn blouson fële joxe ak feneen blouson donc mooy li ma la wax si début bi rek il fallait que man ma li may def feeñ boobu sax nekkuloon marque dama doon def nii rek après may imiter Adidas Nike Umbro donc lu ñu doon def dama koy imiter 2002 Sénégal mayom su ma ko doon defar doo ko xàmmee bi ñuy football. fekk na ma fi mooy bu vert bi am kii. donc ay marque la yooyu ñëw donc après je remercie aussi le gars là mon ami Ama Dem bu Wakam entraîneur athlète la bés mu ne ma da ngay ut marque def ko sa marque bopp nga bàyyi yi ngay def pour nga progresser parce que gars yi dañu lay utiliser da nga leen di liggéeyal comme lu jege ci kaw ok tu gagnes de l'argent mais da nga war a taxawal sa yëfu bopp donc du ma fàtte idée boobu noonu donc ma ne man waaw munoo bàyyi yi ngay def nii moom mu jëkk accepté sama marque parce que au Sénégal pour nga jox leen marque ñu accepté que bu dul Adidas ak Nike c'est pas facile parce que am nañ si ay problème yoo xam ne da ngay dem livrer nit ki ne la non man marque bi day dañ wala yii ñëwaat yi ma war a indilaat marque bi da dañ da ngay mujj a toogaat discuter ak moom si prix ngeen di jàppante parce que Adidas tour la Nike tour la mais ñoom dañuy accepté tour boobu mais touru Sénégal bi dañ ko accepté c'est pas facile. turu sénégalais bi duñu ko accepté mu mel ni rek loolu moom mooy yóbbu ba Asie man dox naa si mbeddu Tokyo gis benn waay sol li nga xamante ne ni mooy aatu sport alors mu impressionné bi ma ko waxee xam naa kii defar lii dafa ree rek daal di may bàyyi parce que pour moom man maa ngi déliré quoi. donc affaire bi àgg na ba Asie Seydina yaay génne bagage yi yaay dem Richard Toll yaay dem Rosso yaay dem fu nekk di génne affaire bi. bi nga njëkkee génn bagage bi mu génne mu nga gis affaire bi ñu génn atelier bi maa ngi koy fàttaliku marché magasin bi nekkoon foofu après ñu génn foofu ñoom ngay commencé génn bagage bi muy génn lan nga njëkk yëpp. waaw mais yokkute rek mais nag début bi xam nga yombul woon nag quoi xam nga booy commencé moom mooy commencé dafa méttoon trop léegi da nga dem sax si benn camp ñu banaliser boo génn sa produit ka wane sax da ngay gis ne duñ ko jox sa jox quoi. mais nag foofu yow toujours yow yaa gëm sa bopp parce que benn instant moom ñëw naa nekk affaire yi yombul parce que ñu ngi dem maa ngi dem rek mais ba léegi yombul benn marché mieux bu ñu maintenir boutique bi mu ne ma noonu joxewaat courage quoi nee nañ téye dina baax xam nga tam moom ma téye damay jot di dox daaw ba sax ñeent photo dama daan dox lu bari boot sa ba sax dugg si kaay di wane produit ba gars yi commencé dem affaire yi. noonu lañ commencé di am ay contact parce que liggéey boo gisee aussi dafa laaj contact ma ne liggéey bi pour mu dem il faut ma créer ay nit yu bees yu ma xam si laa commencé nga xamante ne ay militaire gendarmerie police douane ñooñu nag foo si xam moom bu demee kaam bon daf lay jàppale si lañ commencé woon dem ay marché presque di commencé di génn région yëpp presque daal mën nañu wax ne liggéey nañ fa quoi. tey raison yëpp yéen a koy liggéey daanaka li ci ëpp yéen la ñu jox bopp macha allah tey amuloo fooy dox si mbedd Ndakaaru te doo gis marque Aatu Sport gis naa ko tamit jàmmalaay siin waa ji sol ko mais boobu mu soloon moom xam naa bëggoon naa ngeen gis ko changé ko parce que waajooju dafa bosom dem na ba daanaka sax moom moo ko Aatu gisoon moom dina ko joxaat beneen alors muy bëggee boobu di koy sol à chaque fois léegi nga commencé di livrer. di génne ba dem nga foo xamante ne ni korog pour ñu jël la nga bokk si ñi nga xamante ne ñoom la ñuy choisir impression la defoon. ndax mën nga ñu fàttali waaw foofu marché boobu nee naa la mooy marché bi ma gën a neex parce que yow nga ñëw di xëccu marché ñi la war a jox marché bi xeeb la di la gëm noonu ne ay yeneen confectionnaire yu ëpp daraja ñu ngi fi. mais terewul yow nga fekk gars yi gaare seen i 4x4 yow nga ñëw ak sa sac Odo ñëw taxaw ne damay bokk. ba yow fekk gars yi gaare seen sac ma ne leen man damay bokk mais marché ñoom tomate bi quoi. ma ne leen man damay bokk parce que xam naa ne bu ma indee gars yi nañ apprécier gars yi sax gëmuñu woon ne
ñun dinañ gagné marché bi ma ñëw jël sama échantillon yóbbu bi ma yóbboo gël ñu ne dañ génne xooluñu leen mais waa ñu ne na ma ñun suñu bos dafa génne rek gaynde bi la ñuy jël benn rek moo génne. nga gagné marché benn boobu yére waaw ñu gagné marché boobu. waaye ba ngay dem alors yaa ngi dem si benn sëriñ pour affaire bi daal di kii mën a kii waaye ba nga demee. waaw loolu yëpp xam nga da lay delloo si yàlla rek. waaw xam nga àddina moom yàlla mooy def lépp. waaw ba ñu demee préparé aussi bon yàlla def foofu antuwul mais am nga nit ki li nga war a am moom du sëriñ moo la koy jox. waaw peut-être sa liggéey foofu yàlla gëmloo nañu ne seen liggéey moo leen mën a jox lii. oui mais du sëriñ. waaw ba nga xamante ne ni dem ngeen nga war a yóbbu butéel bi waaye butéel bi waaw. waaw xam nga foofu yàlla day wane boppam par exemple man ba may dem defar naa yëpp mais ba may dem dama ko fàtte mais bi ma ñëwee ma présenté ñu gagné nga xam ne kon affaire bi yàlla la daal affaire boobu daf ma gën a defaraat si côté yàlla que ne nit ki loo war a am da nga koy am parce que liggéey mooy wane boppam moom comme ni ma ko waxee nii liggéey mooy jaay boppam parce que tey boo mën sëriñ bi gën a mag tamit te liggéeyoo lu baax ba demee duñ la jox naas donc nit ñi téye qualité la ñuy téye di ko xool mais du ñu téye ak sëriñ di ko xool donc toujours nag moo tax toujours on insiste sur la qualité moom booy dañuy defar si suuf sax mais day ñëw ne leen li ngeen defar baaxul parce que rigueur la si liggéey bi moom dafa am rigueur si liggéey bi léeg-léeg sax dañ samay malentendu mais da ngay xam ne moom dafa rigueur xam nga léeg-léeg day dëgër parce que liggéey itam dafa laaj loolu te yooyu tamit ñun dañ koy jàng si moom parce que expérience bi mu am la ñun amuñu ko xam nga foofu moom daf ñuy defar ku ñu gën a defaru daal xam nga li ma la parce que booy fi ne ñu si bari tey par exemple boo gisee peut-être ñu jege fi mooy rigueur am parce que moom nit yéenewul nit lu bon mooy li ma la defar na fii ñu bari tey bon fii lañ jaar jege fi dem bon bu mënoon du leen defar kon nag moom nekk na mën a am loolu tey dañ ko war a remercier si côté boobu xam nga nit ki tam dañ koy delloo ñu koy côté boobu aussi vraiment rigueur bi am na fi rigueur moom am na moom parce que léeg-léeg bu amuloon rigueur kon peut-être. voilà bu amuloon rigueur kon du dem professionnalisme bi rigueur bi originalité bi aussi mu ngi fi maanaam liggéey loo xamante ne ni qualité lay nekk qualité boobu daf si insister te dara au monde du terrain alors mu nekk si qualité boobu pour gagner li nga xamante ne mooy ay marché am tey ñu ngi ñu seetaan à travers le monde bëgg a def ay commandes si ki nga xamante ne ni mooy Atou Sport grand affaire bi dina def buum bu rëy est-ce que bu ñu la commandé lu bëree bëri nan ngay def. waaw xam nga bon commande moom gis naa si bu nekk quoi parce que man du ma koy réguler parce que fi ma newoon autant avant may ñëw fii Atou moom Graphica Sport tey dañu mës a Pape Massata Diack dafa mës a ñëw à l'époque 2000 boobu 2002 sax ñëw commandé ko ay blouson 1500 c'est énorme ñëw quoi wax ma ko ma ne ko mais alors amul problème nañ ko jël mu ne ma ça ma ne ko nañ ko jël mu ne ma pour 3 semaines la ma ne ko dañ ko jël parce que loolu moom lañu fiy xaar nañ ko jël mu ne ma qu'est-ce qu'on va faire ma ne ko nañ sous-traité ak gars yi nañ dem gis ay solu ay yeneen ak yeneen ñu waxtaan ak ñoom donc parce que il faut nga am réseau aussi boo xam ne que des fois bu ñu la commandé lu ëpp sa production il faut nga am réseau boo sous-traitance parce que sous-traitance yooyu sax dafa am ba Asie parce que man maa ngi fàttaliku ñun si société yi nekkoon ay société de sous-traitance la maanaam gars yi dañu am ay marché yu mag daal di lay jox yenn affaires yi nga dóor waaw commencé nañ ko sax parce que actuellement ñu ngi koy def ak ay lu tolloog ay ñu ngi koy def ak lu tolloog ay ñetti atelier yooyu quoi parce que des fois ñu déborder mais dañuy liggéey ak ñoom donc ñu ngi leen di maa ngi leen di dugal sama idéologie mais am na problème si sous-traitance aussi am na ñoo xamante ne ni yow li ngay bëgg surveillance bi ngay bëgg pour sa marché parce que sa tour mooy dema est-ce que kii boobu dina am surveillance boobu dina continuité surveillance waaw xam nga damay def parce que bi ma jëkk liggéey aw ma si woon satisfaction ak ñoom honnêtement mais j'étais obligé de déplacer wu dem def ak ñoom ay séance pour ñu mën ma rejoindre si ni may fonctionner voilà donc parce que début bi sax ba léegi nii c'est pas facile parce que ni may liggéey ak j'étais obligé dem seen atelier waxtaan ak ñoom lii ak lii nekk na si lii ak lii nekk na si donc pour ñuy rectifier wu parce que tamit clients yi aussi dañoo may exigence parce que dañuy sentir ne
mun nga livrer sans blouson parce que yi ma mujjee livrer def si ak ay sous-traitant def si sous-traitance donc clients yi ma tàmm livrer affaire bi dañ ma woo ne ma am na changement tuuti sa liggéey. dañ koy xam def effort dañ koy xam. mooy ba te ñoom duñu ma gis mooy ba Baba Maal bàyyee dungus. waaw ba mu demee maison de production bi danaka sa waay. Island danaka am na lu màkk am na lu ma daan lu nekkoon si yow. waaw nekkoon si yow te nawtu ko. gisatuma ko. waaw loolu gitaaru sawaay bi mooy gitaaru sawaay bi. waaw. donc ñuy saluer suñu grand dungus de passage. grand commande yi jëlal. dinañ dugal numéro bi. gars yi oote def commande say affaire jafewul. liggéey ak yow est-ce que jafe na ku bëggoon lu bari da nga koy wàññil defaral ko ba mu kontaan. waaw non man aw ma problème si parce que liggéey bi d'abord passion la du ut xaalis xam nga man sama métier passion la si man daf ko neex ma koy def mais gisoon naa très jeune gisoon naa ay raccourcis yoo xam ne mo si duggoon tey dafay am xaalis am naa chance boobu quoi mais sama diine mooy ma ko woon. sama judd aussi mooy ma ko woon te obligé parce que nit ki aussi da ngay am nooy fonctionner quoi donc lu xaalis rek ngay teg donc sama métier dama di liggéey par passion donc li may liggéey nii lu si bari bon par rapport ak li ma si am bu la ko waxee da nga naan non mais passion bi ngay liggéey ay nit nekk fii ci sa responsabilité nga leen yar donc ñu am yaakaar ci affaire bi donc loolu passion la du xaalis donc lu ñu ci mënti gis rek ak lu ñu ci mënti am man toujours sama souhait mooy man na weer bi dee rek ma def charge yi ku nekk xale yi ku nekk mën a yóbbu sa ay wéyju dara ñoom tamit ñu ci xam dara donc objectif boobu laa ci am parce que maa ngi ciy sant Yàlla. mu mel ni que tey képp ku nga xamante ne moom dafa bëgg a taxawal li nga xamante ne ni mooy atelier am na conseil boo koy jox parce que am nga noo débuté woon ak ay mag. alors ça n'a pas marché. nga ñëwaat ci xale yi. système boobu. waaw xam nga looy gën di dem di gën di gis foofu je remercie Omar c'est un confectionneur au niveau de tailleur am yi baatam s'appelle Omar sama xarit la. donc yàlla moo dogal mu jubboog ñoom ñeen ñëpp quoi bés ñu ngi waxtaan il est de Thiaroye donc comme c'est l'ami de Khadim doon ko expliquer situation yi ñuy vivre boobu Khadim mu ngi fi mu ne ma grand dama lay conseiller pour le moment bul jëlati un responsable da nga yegg foo xam ne bul jëlat fekk ci nit ñi mu nekk responsable rek nga jël ko yan yóbbu noonu travail ci ay xale formation ma ne ko saa loolu dina métti mu ne ma saa du yomb nag mais pour 2 ans rek defal loolu nga xool après résultat bi donc je les remercie ci loolu. mais loolu financièrement peut-être ça peut marcher mais booy yi dañuy dem uti gel dañuy fubale ji dañuy bëgg kii xam nga affaire foofu tamit am na tuuti complication. amul lu yomb amul étape bu yomb parce que xale yi aussi bon que les responsables dina la liggéeyal mais. tey soo nekkee ci ay moment de soo nekkee au ralenti financièrement tu as des problèmes. waaw ko joxul xaalis rek tu as des problèmes fii koo fi toog ñaari weer fayuloo ko donc da lay indi lay problème bu la ko waxee bu la ko waxul donc peut-être foofu dafa metti inconvénient boo ñëwee ci xale yi mënaguñu amuñu expérience dañuy football ji nawetaan donc dañu seen éducation. seen ay waajur parewuñu si donc ngay yeggali foofu donc sëy naa nga xam ne dara toujours dañuy tëju mu ñëw di kaas ma naka non dafa am loo xam ne ci xale yi ñun ñoo war a yeggali donc ñun foog ñuy muñ dama newoon si temps bu njëkk ma di dur ak nit ñi aussi donc ñi fii lañ xamuñu fen donc il faut nga dem ak beneen philosophie pour mën leen gérer man ñu mën a comprendre donc am naa si ak ku nekk problème a xale yi mais après ils vont finir tous par me donner raison parce que dañuy xam ne li ma leen takk loolu la donc parce que man jour bu ma amee résultat day feeñ ci ñoom donc dañ xam ne kii kat à chaque fois que moom ay résultat yi day feeñ ci ñoom donc. madame voilà léegi xale yi c'est vrai am na ay complications mais dañu bëgg nga dugg ci atelier bi ci sa xel wax ñu li fa nekk ni ngay liggéeyee xam nga système de
travail ba. waaw travail de chaîne la rek c'est-à-dire xale yi dañu ñëw pour jàng métier donc man sama ambition mooy ñu man boo leen joxee produit bi ñu man début bi ba fin bi donc loolu mooy sama ndam donc mais si biir loolu aussi liggéey bi ku nekk ak li mu gën a maîtriser booy boo leen yore li wala fi wax rek sàmm nga fi mott moo xam aussi sox donc di nga xam kii fi mu fort kii fi mu faible équipe la rek ki mu mel ni entraîneur bi yor équipe kii latéral la mën football kii milieu la mën kii ailier la mën football donc da ngay dem ba xam leen mais du tere aussi kii faible kii nga koy wax liggéeyal fële nga koy travailler aussi leneen pour mu mën ko parce que pour mooy njariñu collectif bi aussi mbooloo bi bu ko defee sooy liggéey produit su pare day fini day pare mais parce que bugg moom laa sama jarbaat bi sànq rek Malick non du lii rek nga war di liggéey du lii rek del jékki-jékki di def leneen di travailler si leneen parce que maîtriser nga lii da nga koy bàyyi parce que nit noonu ngay liggéey. man de ba ma ñëwee Japon japonais bi dane ma yow en tant que nit ku ñuul bu dee bëgg ngaa liggéey suñu restaurant bi commencé dagg ñax yi boo daggee ñax yi nga ñëw raxas restaurant bi boo raxasee restaurant bi nga dem si cuisine bi raxas bool yi raxas plate yi ak ainsi de suite waaye bu ngoonee nga ñëw commencé saaf defar ay affaire moo lay tax nga am full time heure bu bari quoi sinon bu fekkente ne benn affaire nga man rek alors si benn affaire boobu ngay limité Moussa sama caméraman moom xam na li may wax donc am kii dafay am daf si am bagage bi xam nga dugg fii génn fële daf si am solo Seydina léegi yaa ngi yor bagage yaa ngi saxat boobu ba léegi da nga tooy yoonu Risatol bi xam nga Risatol bi mooy xam nga Tambacounda xaw ma Rosso fi ngay jëm nii fan la Matam léegi affaire bi mu ngi génne yaa ngi war a livrer ndax doo jënd avion di ko si teg muy dem wala nga ut kii terrain bu lay kii noo fas ki ne yóbbu bagage yi parce que gis naa yaa ngi toxo rek léegi affaire dafay génn est-ce que amu leen benn système colis via poste wala noo xamante ne ni yow du aajowu ngay dem ba foofu marché kii bi nekk pour nga koy envoyer est-ce que amuloo système boobu. non c'est que dafa am ay liggéeyam ne il faut sa présence quoi parce que foog nga dem parce que boo leen di dem nag da ngay dem jëlal leen mesure boo paree tamit il faut nga demaat parce que sinon problème bu si am aussi nga mën a taxaw sur le champ nga mën a wax sinon bu fekkee da nga ko envoyé mën nañ ne la li ñu envoyé matul des fois quoi surtout quantité bu day nii mënoo ko jël rek yónnee ko noonu mu dem nga toog fi nga toog il faut que nga déplacé wu sur le terrain ñëw finaliser li ngeen commencé woon ngeen finaliser parce que aussi du marché bu ndaw quoi loo xam ne dañu jël force kii de défense yëpp mooy corps yi armée yëpp boole leen nga liggéeyal leen loolu du lu ndaw donc boo demee ba foofu aussi mu ngeen di respecté quoi mais boo ko jëlee envoyé leen toog fii dañ naan kii respecté wu ba mu bëggee marché bi déplacé la ñëw ba fii kon tamit da ngay déplacé waat dem kooku liggéey bi mooy intelligence dëggantaan la mbirum marketing dëggantaan la dafay jaadu nga dem ba sur le terrain alors nga jëflantewaat ak nit ñi ñu gis la en chair et en os ñu xam ne ñoom respecté nga leen donc fii yàlla le professionnalisme total liggéey bi dañ koy defee comme ni mu waree léegi ba léegi rek ku nekk France def commande da ngay dem France dem jëli mesure sinon gannaaw bi ne la booy yaa daan jël mesure waaye tey man maay dem France jëli ji mesure bi léegi ñooñu nan ngay defee ñoom parce que sama caméraman bi léeg-léeg mu bëgg dem France gars yi ne ko non ñi nga xamante ne ñu ngi woon seen bureau yi toog dinaa seen ndox yu sedd boobu ba léegi bu dindi fe laa amee moom mooy dem dindi fe laa bu Rosso amee mooy dem bàyyi bu defee français gars yi ne patron yi ne may dem est-ce que bu yoonu France ak Amérique tegee taxawee patron bi du ñëw ne maa la natti ji mesure yi yow nan lay demee gars yi pour nga livrer leen loolu noonu nan lay demee instant bi comme ku bëgg ku nekk Amérique wala Dubaï wala Japon wala Chine wala Corée bëgg a def commande bu ni mel nan ngay def. booy yooyu yëpp da ngay waxtaan ak ñoom parce que ñun xam nga des fois ñoom rek lañ si am bii passé rek récemment am na ñu mënoon commandé ñu nekk Gabon quoi ay kii lañ quoi formation moom foofu la quoi mais fi ñu déggoogul mooy problème mu envoyé parce que dañ na ñun ñoo koy fay mën a leen ñun moom ñu ko fay ñun ñu ne koy fayal seen bopp parce que boo duggee si mbirum envoyé rek des fois aussi mën na am problème comme ñun côté ñoom lañ mën a maîtriser mu pare ñu teg am teg ko. ma ne leen nag yéen ñi ma fay les frais de déplacement bon si problème boobu lañ ne mais bu dee am na côté yoo xam ne yi bon di nga jubboo ñoom dañ ne laan boo paree rek teg ko si horaire temps ñoom bu ñëwee ñoom ñoo koy fay
donc côté livraison c'est pas méchant donc di leen fàttali toujours rek ne yéen a ngi seen émission les réalités du métier ma ne leen man mi koy def maîtriser wu ma émission bi waaye ñii ma koy defal ñoom laa maîtriser moo tax ma préféré woon jël affaire bi en main pour def ak ñoom émission bi grand ce mot de la fin lan la. waaw d'abord remercier leen si déplacement bi ngeen def ñëw fi parce que aussi am ngeen yëg-yëg si lu ñuy def yow surtout yow particulièrement parce que yàggam toujours yaa ngi là sa fi yaa ngi koy wax donc nga fi ñëw depuis nga nekk xale yow ak sa ay morom yu bëri gisatoo leen fi donc loolu lu rëy la si man donc boobu ba léegi yaa ngi fii ñëw. yaa ñu yoraan comme ni ñu war a yoree. mënoon nga def comme ñeneen fii kenn ñëwatu fi ah. ndeysaan ndeysaan. parce que teraanga moo doy waar. ndeysaan teraanga yokkoon noonu yokku mooy sunu émission bi ñu def bi passé ak sunu partenaire bi di Awa Konté maa ngi profité aussi di ko def coucou alors teraanga bu yokkoon noonu da yokku. waaw teraanga dafa doy waar donc dafay indi ay malaise donc. fii waxoon naa la ko ba mu jógee voyage. waxtaan nañ si. wax naa la loolu donc voilà yow xam nga lu bari quoi. donc ma remercier la vraiment si. yaa ko moom loolu nga taxawee vraiment toujours nga jubal. donc vraiment positive ak ñun donc loolu lu baax. tamit lii dafay ay. parce que tamit bu ngeen gëmuloon seen bopp tey di ngeen ñëw taxaw pour taxawal yu demee nii parce que xam naa ne. lépp taxawul mais yéen a ngi koy. waaw yéen a ngi koy ñëw di leen ñaanal aussi vraiment fii TF1 yegg. waaw ndeysaan yaa baax de. waaw ngeen yegg. da ngaa dégg nag parce que man foofu laay jëlee ay TF1 ak France 24. waaw toujours ñoom dégg nag xam nañ ne su may wax TF1 laay wax wala France 24. foofu sama xol sedd na si fi nga foofu àdduna yëpp xam leen. donc sama xol sedd na de bés bu amee dinaa si. waaw kontaan naa trop parce que yéen ay première. station télévision bi njëkk ñëw fii vraiment. da nga ko mérité nag loolu donc am na ñeneen bu ñu eggee fii TF1 egg yàlla na nga weesu foofu yow dem. waaw parce que nañu am rek si oto bi waaw yàlla baax na ñu yegg fi Adidas yegg. waaw jërëjëf wala ngeen romb ko sax parce que waa ji nee na ma bu ñu nekk te ay numéro 2 ñu nañu jëm a romb Adidas dem nekk ci ay numéro 2. parce que Sénégal aussi dafa war a propulser dafa war a feeñ ci kaw. oui dafa war a taxaw jot na si lépp. jot na aatu day dem aatu day dem incha allah. waaw Sénégal TV tam day dem. jërëjëf. yàlla baax na. léegi partenaires yi mën nga leen oo gars yi bu ñu bëggee gën a yaatal affaire bi. mën na yaatu. waaw incha allah amul problème yow artiste nga parce que toujours dañuy pousse. vraiment di leen remercier yéen ñëpp di leen ñaanal. yëpp sotti donc si jàmm kenn bañ a manqué. donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm. vraiment kontaan nañ. vraiment lu rëy ngeen def. di remercier aussi Seydina ak boy yi. donc si le fait que ñoom ñëpp ñu comprendre. man yombuma. professionnellement yombuma. très difficile. donc ñoom ñëpp ñuy supporter caprice yu bari yooyu may amee. man nag maa lay remercier. si baatu Seydina balaa moom muy wax dara. parce que grand. mënoon nga defee neneen wala nga doxale neneen. lu raar la yàlla bu cat dugg si seen diggante. yàlla na yàlla lafal leen cat. lii quelque chose de rare la. boo ko ndey bàyyi nekk nga xëcc ko nga nekk si wetam. loolu man maa lay remercier waat si kaddu Seydina. voilà merci yow baax nga yow yaa baax ma ne ko yaa baax voilà Seydina. waaw yow tam nañ la remercier aussi yow. yéen a ko moom da nga yàgg quoi. waaw yàgg nañu. yàgg na daal. waaw dañ daan jógee ma si ñëw jaar ataaya ji ñu xaar ataaya ji. nee na cuub yi waaye moom it ginaar yi marché quoi. voilà il faut loolu la lu yàgg la. temps yii rek marché ginaar yi waaw jàmbaar la daal moom exemplaire la. parce que boo xoolee fi mu commencé moom li mu doon def da nga koy war a xam ne kii comme ngëm-ngëm la teg sa ginaar si biir marché bi. waaw yof di jaay ginaar. loolu ñu ko mën fii. barayam quoi parce que nit dafa des quoi. vraiment nga jaar fi nga jaar yëpp yow dañ leen remercier parce que gëm nga fii boo gëmuloon fii. kon doo fi indi sa gars yi pour lu yéegal lii quoi. gëm naa ko dama ko gëm nga fii. parce que xam nga numéro 1 dafa war a xam nga nekk numéro 2 dafa war a jóg ñun dañu war a ñëw. boo gisee suñu télé bi sax dañuy liggéey ay nit yoo xamante ne dañuy dox comme boy yi nga jël nii dañuy jël ay boy. ñi fi nekk ñoom dañu war a xam nga. ah mais noonu la mais topp si ginnaaw gars yi rek quoi. noonu la loolu forme bu baax la ndaxte tamit daaw damay sonn si ay Lacoste fii. da mel na xarit noonu bi ma lay wax mu dama yow li ngay sonn nii mën nga noonu parce que ñii nii c'est le futur cadre. entreprise day màgg ak ay clients. ñii dañu tàmm depuis ñu nekk université. dañuy ñëw si man
ñu ngi commencé jóge jaar ay ENA ñu ngi commencé nekk ay cadre fidèle si man. donc man tamit il faut man li ma leen di defal ma koy def ak xol. donc parce que yéen seen entreprise tey noonu yoon boobu baax na trop trop parce que dafa am ñoom nañu tey ñu ngi dans l'ombre dans l'anonymat ngeen xam ne te fex dii daal dañ leen di xam foofu ngeen di dem. Sénégal TV si loolu lay liggéey. waaw yàlla baax na Seydina waaw kontaan nañ ko moom dañ koy remercier parce que encadrement bi tey peut-être bu demee ba toll fii moom la quoi parce que aussi jàmbaar la yàgg na encadré xale yi comme ni mu ko waxee aussi diir bi yëpp pour bëgg rek affaire yi avancé la parce que léeg-léeg boo xam day naqari mais nag da ngay xam ne rek c'est dans le cadre du travail rek xam nga ànd rek liggéey xam parce que loolu daf may defaraale sax quoi parce que man des fois damay négliger yu bari mais moom du ko négliger benn article sax fu mu dugg day laaj dafa la dugg te loolu mooy doxal entreprise tamit après tamit foofu ma ne ah nga raison parce que liggéey bi du lu ndaw ku jël ay doomu jàmbur dajale leen dinañ liggéey loolu te jamono bi gis nga ni mu demee chaque fin de mois nga dinañ fay wala sàggane ni ngay liggéey moom tam dañ koy remercier nga ñaanal wér aussi parce que liggéey te mënoo ko def te amoo wér aussi kon dañ koy ñaanal loolu wér nekkaa ñun ay at ça macha allah kon mbokki internet yu Sénégal TV mu mel ni que rek tey lii la ñu leen indiloon ci émission bi nga xamante ne ni mooy les réalités du métier tey ñu ñëwoon ci nga xamante ne mooy confection aatu sport alors aatu nag di defar lépp lu nga xamante ne ni lu jëm ci wàllu sport la waaye nag boo ko laalee feneen fi tamit nga xam ne ñàkk fu mën a waaye nag lii moom ci la def choix am ñu jàpp rek tey ci li nga xamante ne ni moom mooy waxtaan bi ne nit dafa war a gëm boppam gëm yàlla ay xujum ak ay gujum mayu la dara jëf jël ñàkk jariñu loolu moo fi nekk nga gëm nag sa bopp fi ñu teg 4x4 yi nga indi say dàll yàlla jox nga gagné marché yi tey Sénégal kuy liggéeylu ñëw liggéeylu si ñoom ñu commencé woon ci li nga xamante ne ni mooy benn machine laf cat yàlla nañu weesu fii yàlla gën leen jubale ñu ànd nekk si jàmm beneen kàddu bi nga xamante ne nag moom laay tëjee sama wax mooy ñi nga xamante ne dañuy jàng bu ñu ragal di leen jàngal parce que ñoom li ñuy bëgg du loolu donc comme ñun ñoo leen di jàngal il faut que ñuy insister si li ñu leen di jàngal insister si li nga leen di jàngal ba yaboo ñu ne da nga dur mais suba la ñuy comprendre di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu si beneen numéro les réalités du métier. Les réalités du métier. Les réalités du métier.